الرحمن الرحيم وذكر بي وافتحان ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثلها محا بلائي ومحا أمرادي وبردات فقالوا لي أرادي kon mbokk yi ñoo ngi fii ci kër sëñ Mor Dieng Mbaye xalifa Cheikh Moussa Mbaye Cheikh borom Touba ñu fas yéene rek waxtaanee Cheikh Rafal ànd ko suñu Xaadim Mbaye Zikrullah mu war ñoo ibbi jotaay bi kii def waxtaan bi nag ñu gën koo xam ci sëñ Ismaïla Ndiaye moom it di sëtu Baye Ibrahima Ka Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon li ñu war a waxtaan rek tey jii mooy tawfeex ki nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp am na ko ci koor gi ak ndog yi ak ndigal ko ci sëriñ bi jox kon nag balaay boobu rek mu def présentation bu ko defee ñu jox suñu Xaadim Mbaye Zikrullah mu ibbi ñu jotaay bi ñuy wéyal waxtaan bi bismillah. wassalaamu ala mursalin sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa xadimihi wa sallama taslima. assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziare jëwriñ sëñ Seexuna sëñ Xaadim Mbaye Zikrullah di ziare borom kër gi sëñ Mor Dieng Mbaye xalif sëriñ Moussa Mbaye yàlla na fi yàgg loolu te wér di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général du Mouride yàlla na fi suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér mu dem du téeméeri at yi commencé tey waaye noonu ni nuyoo it sëñ Amdi Modou Moustapha Modou Mbend Fall suñ xalif général des Baye Fall suñ borom woyofal yenn te guddal fanam loolu mu ànd ko ak wér waaye noonu la ne ñaanali tamit xalif Serigne Mbacke Fall Serigne Cheikh Fall moom Serigne Mbacke Fall moom sama maam Cheikh mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal yi magam yu baax yëpp naalal mu mën ko yeggale si sagoom waaye noonu lay ziare sama bunt si Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Bachirou Fall moom Serigne Cheikh Fall moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ziare tamit suñu jàmbaar ja rahmatullahi alayhi ak Cheikh Mouhamadul Bachir Fall Alxuraan suñ borom yokk ay leeram te saa su ne ak waxtu ne mu ñu tas si barke di jaay Seydina Muhammad barke xasida yi waaye noonu la ñuy ziare bu baax sunu référence waaye sunu royukaay Serigne Muxtaar Baye Ndiaga Diop suñ borom dolli ko tawféex te woyofal suufu Tuubaa ci kawam waaye mboolem liggéey boo xam ne mi ngi ko doon liggéey Cheikh Ibra yàlla na ko yàlla doolee fay bisimilah ba kàddu gi dellu si. jërëjëf suñu Ismaïla Ndiaye mu mel ni wax dëgg yàlla leer na naa ñu lépp tawfeex la liñ ci dolli rek balaa ñu jox suñu Xaadim moom nii nga xam ne sëñ Basiru Fall Alxuraan ma doonoon sëriñam wax dëgg yàlla tey moo ko defal lépp mu nekkoon ci keppaaram tarbiyee fa lu bari mu defee ko fa sëñ Basiru Fall ku ne xam ne sëñ Mbàkke Fall mooy waajuram sëñ Mbàkke Fall ku ne xam ne Cheikh Rafal mooy waajuram kon liñ koy wax loo ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon xam nañ lu ci baree bari lu mu dund la ndax nekkandoo nag Baye Ndiaga daanam wax naan yor naa ci Baye Ndiaga Diop lu bari loo xamante ne nii day wax muy bind kon loolu firnde la kon ñu jox suñu Xaadim Mbaye Zikrullah mu ibbi ñu jotaay bi. fas yéene tudd yàlla magu yàlla ak baaxu njool mag barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridine. Fala ilaha illallah Fala ilaha illallah La ilaha illallah Fala ilaha illallah Rabbana La ilaha illallah La ilaha illallah Fala ilaha illallah Rabbana La ilaha illallah La ilaha illallah Fala ilaha illallah Rabbana La ilaha illallah La ilaha illallah
bur yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah maam Seex Ibrahima Faal la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal maam Seera Faal yaa ma baram fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf suñu Xaadim Mbaye Zikrullah kon ibbi bi am na solo lool ibbikaay bi am na solo lool sant nañ bu baax a baax xol yëpp tooy na ñëpp bëgg nañ ñu ngi ñaan rek fi nga bëgg a yegg ci baatu laa ilaha illallah yal na la suñu borom yegg na foofu barki Cheikh Rafal kon ñu fas yéene wéer gitaay bi rek kon sañ gis nga kon ñu fas yéene tàbbee ci waxtaan bi ndax fii jamono toll ak fi ñu toll ci koor gi nga xam ni mën na leen tey jël ñetteelu fan ci koor gi bisub talaata tombeeg bisub talaata soo ku na xam ne lu baree bari dafa tàmbalee ñett ñu bëgg a xam rek nan la maam Cheikh Ibrahima Fall daan dundee koor gi nan la daan dundalee ndigal li ko sëriñ bi joxoon ci koor gi muy ndog yi ak dekkalaat gi nga xamante ne am na ci ak jamono bii ni ko ñëpp saxo ak ni ko ñëpp di dundalee rek bëgg nañ ngeen ñëw nañ ci bu baax a baax a baax kon bisimilah. bisimilah ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax di ziar suñu Xaadim Mbaye Zikrullah si ubbi bu am solo bi ñu ubbi waaye day mel ni boo nee koor dana war a commencé si ngëneel yi nga xamante ni koor am na muy sart la bu jóge si suñu borom tegu si xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla santaane ko si xeetu bi saa yu weer yu ñëwee di Ramadan ñu dundale ko ci wooru weer ba mu jeex waaye koor it ngëneel yu bare dafay feeñ ndax doy na si ni bu neen alquranul karim bi nga xam ne mooy téereb suñu borom si weeru koor la wàcc waaye mi ngi wàcc ci guddi laylatul xadr te laylatul xadr nag moo gën si guddi yi ndax suñu borom mi ngi wax si alquran ne xayrun min alfi shahri moo gën junni guddi waaye guddi googee si la alquran wàcce lu mel ni guddi googee daa nekk guddi goo xamante ni dafa yaatu lool waaye bari ay ngëneel ki njariñ lool mooy saa yu yëgsee suñ borom mi ngi déglu jullitam yi ñaan gi ñu koy ñaan seeni aajo ak seen yitte waaye jaamu gi ñu ciy jaamu yàlla waaye ba tey moom koor gu it ni ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba doon taxawoo mooy da koy teeru waaye dina ko terale si anam yu bëree bëri ba dina ko tatagal tamit ak ay xasida ndax bimu daa jub si daanaka wax naa yaa xayra day fil ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadab waaye da koy boole ndax fii bi nga xamante ni mi ngi si tukki bi woor na fa weeru koor woo nga xam ne amut xëdd amut ndogu amul dara mu woor ko si anam bu difficile waaye teewul bu demee ba dog war a jot rek day rocc si xobi garab yi
sujjul ko jàllale ndox mi waaye day daal di yàbbiwaat garambaay bi kon mu nekk weer woo xamante ni lépp ngëneel la waaye lépp tamit ay tawfeex la bu ko defee si ngëneel yooyu ak tawfeex boobu la Cheikh Ibrahima Fall am si koor ndax da doon wax ni weeru koor yi bu ñëwee samay sañ-sañ day dolli saa yu weeru koor yi ñëwee rek ay sañ-sañam day dellu moo tax si sañ-sañ yi ak ngërëm yi nga xamante ni laq na ko ci jëmmi Cheikhul Khadim moo tax bi ndigal li nga xamante ni moo ñëw ñu wax ni mi ngi si tolloo atum 1915 waaye am na ni mi ngi tolloo atum 1916 nga xam ni Serigne Touba moo woolu Cheikh Ibra Thiès la jóge ñëw Njaaréem waaye bi mu ñëwee Njaaréem it mi ngi dal kër maam Cheikh Anta Mbacke di rakk si Cheikhul Khadim bi ñu ñëwee nag dafa ànd ak sëñ Yaram Mbay nga xam ni kon mooy ndigalul koor gi ni ko Serigne Touba doon teeruloo ndax dañuy miin saa su ne ak waxtu wane ni Cheikh Ibra bu ko sëriñ bi wooloo waa ndaw li nga xamante ni moo woolu Cheikh Ibra ni ko kaay wuyu ko tëdd ko Cheikh Ibra da koy jox ay neexal yu ama solo nga xam ni bu boobaa day woolu ko doon suñu Yaram Mbay Yaram mënu ko faal mënu ko neexal leen gën ki nga xam ne moo fi ñëw jottali Cheikh Fall ndigalul kaay wuyu ko tëdd bi mu amee si atum 1915 wala 16 ndax toujours histoire moom day baaxoo date moo baaxoo noonu day baaxoo ñii ni 15 la ñii ni 16 la waaye li si mën a xew daal mooy kees la jóge wuy si jëmmi Cheikhul Khadim ni waaye yëmu ca ndax waxtu wu ne ak saa su ne dañuy gis jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ni ñu dundale ko ba tax mu woolu Cheikh Ibra day baaxoo saa yu jàkkaaroo ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ji day mel ni du nekkati ci gitaay bi ñàkk nekk ci gitaay maanaam da koy génn ngir lan daf ni kàddu Sëriñ Tuubaa bi saa yu yëkkatee di wax rek mboolem lu yàlla bind day riir taxal mu ko daal génne ci gitaay bi mu ne Yaram Mbay bu seen maam di wax na ngeen ko déglu bu baax mbaa ngeen bindu na ngeen ko déglu bu baax mbaa ngeen bindu bi Sëriñ Tuubaa ñëwee kon day mel ni wax bi sëñ Yaram moo ko nettali Cheikh Ibra donte maa ngi woon te gitaay ba waaye day baaxoo bu sëriñ bi commencé di wax rek day mel lu ànd ak àll kon mu ne ko Yaram Cheikh Ibra mi damay am gan goo xam ne damaa bëgg mu teeral ma ko teralal ma ko te gungeel ma ko bi nga xam ne kon niñ ko mën a waxee Cheikh Ibra dël si comme nit la koo xam ne sëriñ bi day wax day mel ni lu génn gitaar bi waaye comme Cheikh Ibra dël si mu ne Yaram seen maam daa waxagul wala daa wax ba dem seen Yaram ni ko wax na ba dem mu ne ko lu mu fi wax mu ne ko daf ni day am gan goo xamante ni daa bëgg nga teeral ma ko nga teralal ma ko waaye tamit nga gungeel ma ko sëñ Yaram daal ni tay la lan ñu ne ko tay la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si barax la mu ne sëñ Bamba weeru koor lay wax daf ni naa togg ndox waaye ndigal ak Cheikh Ibra bu ko Sëñ Tuubaa joxee ndigal day mel ne rab buñ fexal rab buñ ko fexalee dootul daw ak sago waaye moom ñu déggee woon sëriñ bi nga xamante ne Yaram damaa am gan goo xamante ne daa bëgg nga teerul ma ko te teralal ma ko te gungeel ma ko rek mu xalaat ni laaj weer fu mu toll ñoo xam mu ni weeru koor la maanaam dégg-dégg boobu mu amoon ci sëriñ bi loolu kon Cheikh Ibra da ci am fasaxa boo xamante ni maanaam dafa mel ni daal yemaliwu ko bu baax waaw maanaam Cheikh Fall nag dëddul ko ndaw te ku ko bëgg a tóot yaa tóot ndax maqaamam aboori jàllu lay góor ñay fanaan ni fa yàlla waaye dañuy dégg saa su ne wax nit ñi di wax ni fa nga xamante ni fa lu góor yàlla yi di bëgg a dem moom fa lay xëye waaye ndigalu Sëñ Tuubaa nag bu wàccee si kawam dafay daal di jëfe sa saasa ndax moo tax Sëñ Musaa sax di ko wax naan ko yaa jëkk a joxe addiyee gëléem yi su fi ngurdu ak i koo soldaar sa yaa joxe sa doom Faliilu Faal am na texe noonu la Cheikh Ibra doon dunde ndigal moo tax nag ndigal li bi nga xamante nii ni Sëñ Tuubaa jox na ko muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent siw baraxlu ba mu laajee mag ñi waaye dégg gi mu déggan Sëñ Tuubaa tax bi mu laajee mag ñi ne ko tay la lan ñu ne ko tay la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent siw baraxlu mu ne kon doom Sëñ Bamba daf ni gan gi di ñëw weeru koor la dani naa si toog bay ndogu ndax Sëñ Tuubaa nag nu mu waxee Cheikh Ibra xam na
ndax diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nag Cheikh Ibra waxam na ni den xeer ci man ba toog di ko nettali waaye xamuñu ci dara waaye dinaa leen defal lor du ca bàyyi ko jëm si ñoom kon ñun ñi di wax ni dañ cee am ak xër rek waaye xamuñu ci dara ndax léppam xëybu la dafa nëbbut mbirum Cheikh Ibra ndax ëllëg yomal xeyam lani xam Cheikh Ibra moo tax moo doon wax ni si sikkur ilaahi la sax lii lee tax ñu yéegal ko basmala laam nga sa kaw kenn xamu ko baagaagi Bamba laam ngaa ngi lamp tey Ibra Fall moo tax saa su ne day indiwaat ak cir ci jëmbi suñu borom bi ndax ku di nga Cheikh Fall si yoonu bi doo wëli yu ndax kuy wëli yu wu ne ak daraja ja nga am bu fekkete ne yor nga daraja yi wëli yu rek doo di nga Cheikh Ibra ndax da ngay xam martaba bi ko suñu borom jox. waaw loolu la tax suñu Moussa Ka ni mosoo mu kon ba jiitu leen Bamba ni kii ëpp na leen leeram guré gi wër na leen fu ñu toll xal bay nax na ko kon nit ñu bëgg rek dikkal ñu ci nan la Cheikh Ibra Fall daal dunalee ndog yi nga xamante ni moom la dëgg na. waaw ndog yi moom daa nekk loo xamante ni tawfeex suñu borom da see feeñ ndax buñ demee ba toll si weeru baraxlu si fukki fan yu mujj bi wala lu ko jiitu tépp koo xam ne ab taalibe nga te aju si kër Cheikh Ibra lay nekk tëj sa bopp bi nga xam ne dina la tee sax nelaw mooy ndog yooyu yewee sab sëriñ ndax kër Cheikh Ibra daa bari ay bunt ndax bu mel ne ñu ni buntu kër sëñ Mourou Moustapha Fall buntu kër sëñ Fallou Fall buntu kër sëñ Mortala Fall buntu kër sëñ Abdou Sakor Fall buntu kër Serigne Bakke Fall buntu kër sëñ Aliou Fall buntu kër sëñ Modou Mbenda Fall ñooñu ku si aju saa yoo xamante ni weer ni ñu ngi koy séenu yaa ngay kër yi ngir lan am ndogo yoo xamante ni moom ngay barkeeloo si sa sëriñ te Serigne Fall na dana ndogo yi ku ma si defal lu toll tànk ma fàggul la lu dootul yàqu boo faatoo ma tabal laa jël kon loolu mooy tawfiix ndog waaye du ca yam ndogo yi Cheikh Ibra da ko doon saytu du ko def fukki bool ak ñaar ak suppeeru ginaar di ko yóbbul Sëñ Tuubaa fee sa njaari nga xam ne fii si Thiès doga day na fi gëléem defar ko ba mu mucc ayib mu teg ko si ak saxaar mu yóbbul ko Sëñ Tuubaa Thiès njaari waaye tawfiix di Cheikh Ibra am si ndogu nag mooy weeru koor li siy xew lépp bari na waaye ñu bëri ndogo yi lañ ci gën a bàyyi xel loolu nag Cheikh Ibra ni toog moo tax saa su ne ak waxtu ne ñuy dundale ndogu yi si anam bii ñu ko dundale ndax it ndogu yi cosaan ne daa rëy ndigal la lu jógale si Sëñ Tuubaa waaye dal ci koo nga xamante ni amut lu dul Sëñ Tuubaa tey du liggéeyal ku dul Sëriñ Tuubaa ndax bokk na si lim xaatam tegaloon ak moom mooy liggéeyal ko ba ab bàmmeelam di ko liggéey waaye bi mu si jógee it ba léegi ab bàmmeelu Cheikh Ibra mi ngi génnee ay addiyee yu takk di ko dugalaat ci kër Sëñ Tuubaa kon loolu lu mu xaatabante woon ak moom waaye du tayam bu fekkante woon ne Sëñ Tuubaa da siy jógee rek mu bàyyi ko kon day mel ni kon ndigal la daa ruus waaye ndugal la mos see jóg ndax bi fi Sëñ Modou Moustapha Mbacke nekkee tamit Cheikh Ibra mi ngi saytu ndogu yi di ko yóbbu Sëñ Modou Moustapha Mbacke. dafa mel ni daal kon Cheikh Ibra dafa dégg suñu borom ci alxuraan ndax ba suñu borom naan yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi wasiilatan wa jaahiduu fii sabiilihi la'allakum tuflihuun moom dafa mel ni wasiila boobu nga xamante ni suñu borom sàkkuloo na ko képp koo xamante ni gëm nga Rasuulullaahi moom dafa mel ni daal ci loolu yi dafa ci am spécialité boo xamante ni yemlu ci kenn daal. waaw ndax bu ñu tuddee Cheikh Ibra mooy tudd nañ alxuraan ndax danoon mag ñi doom di leen jàng alxuraan man may jëf alxuraan ba xam fu yàlla di faye ay wax bàyyi fa jëf fi mu ne boo gisee si waxe wolof dan naa yéene moo ëpp fay jëf waaye yéene kese nag daa doxalul dara da ngay yéene ba pare ànd sa ak jëf yoonu murit bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat da ngay liggéey waaye di toppi ndigal te bañ laa fekk ci liñ lay tere waaye tamit di joxe addiya ndax Cheikh Ibra dañ doom lu waay yor te joxoo ko Sëñ Bamba dana mos a xew yi te bu xewee koo ko jox ma bañ bu xewee koo ko jox ma bañ waaye Cheikh Ibra nag daraam daa génnul Sëñ Tuubaa ndax bam joxee boppam Sëñ Tuubaa si ñaar fukki fan yu weeru koor ba ni mu wuy jee borom 1930 Cheikh Ibra mos see gis jëf lu génn Sëñ Tuubaa bu fekkee bi mu ñëw si man yi fekk na fi ak bëgg Sëñ Tuubaa gu mat sëkk fekk na fi tamit ak
doyloo Sëñ Tuubaa gu ma sëkk waaye nag liggéey yalwaan liggéey joxe yalwaan dunde moo fa manqué woon bi Cheikh Ibra ñëwee kër Sëñ Tuubaa nag da ko dundalaat indi fa ak taalibe loolu wolof bi naan ko moo fi indi nuyoo di raam moo fi indi tamit wuyoo Mbàkke yooyu yëpp day nekk loo xamante ne lu gan la si kër Sëñ Tuubaa bi fi Cheikh Ibra di ñëw ba mu fa ñëwagul nag fekk na fa ak bëgg Sëñ Tuubaa nag gu ma sëkk ak worma ju ma sëkk waaye Cheikh Ibra mujjewul ko sëg mu réer waaye jamono bu ne ak waxtu wu ne ma ngay jëf loo nga xamante ni mooy tax jëmmi Cheikhul Khadim bi ñu gën koo waga kon looloo tax mu ne Aliou njëkkuma ci kër Sëñ Bamba de waaye du fa baax man waaw lu fa baax mooma nag ndax nuyoo Sëñ Tuubaa loxoom neen moo ko fa jële nuyoo Sëñ Tuubaa loxoom neen moo ko fa jële nuyoo Sëñ Tuubaa sol mbaxana moo ko fa jële kon lu fa baax rek moom ndax moo nu wax nag dëgg ni ñu warmaale Sëriñ Tuubaa te tamit day dem ba day law ba tënk ñaneen ndax moo leen jàngal tamit nu ñu warmaale seenub sëriñ te jamono bii ñu nekk nii di Cheikh Ibra naan doom ginaar gi dina mos a yëlbu fu mu koy defee si diggu mandi cuuj bu wadd bukki far sex mooy li xew léegi ku nekk di la araam lool ab sëriñ te Cheikh Ibra nee na góor day jàpp si góor jàpp si góor jàpp si yàlla mooy nii ñu mel danoo jàpp si Cheikh Ibra jàpp Sëñ Tuubaa jàpp si alayhi salaatu wasalaam nag moo dox suñu diggante ak suñu borom te Sëñ Tuubaa sax da ngay wax saa su ne ak waxtu ne dani sama diggante ak yàlla ku dul alayhi salaatu wasalaam doxoo fi moo tax mu naan nee na Rasulullah te boppam mooy kerkeraan mooy yëngutoom mooy delam te nee na ku koy laaj ku ne buñ nee ànd Sëñ Tuubaa nee na mu nga ànd ak Rasulullah te mu xam ne loolu nag billahi ladi laa ilaha illa huwa karimu alima xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad bu ne ànd Sëñ Tuubaa nee na mu ànd ak Rasulullah moom dafa mel ni loolu tax mu ne ñàpp sëriñ bi ak ndog yi damaa gis fukki boole ak ñaar ak super buñ ko boole ba tey ji dafa mel ni damay seetlu super boobu ba tey ji mu ngi dox. waaw xam nga fukki boole ak ñaar sax ba léegi mu ngi dox. waaw ndax bu fekkente ni Serigne Cheikh Fall Mbawar aju si kër Serigne Aliou Fall Mbawar moom mi ngi def arafi Touba. dinaa si ñëw bu ko defee waxtu wu ne nag ak saa su ne mi ngi jëmmal liggéey bi ndax ni ma la ko waxal léegi bu dee si kër Serigne Aliou Fall Mbawar te Serigne Cheikh Fall Mbawar nekk te bopp ba moom mi ngi def arafi Touba muy 28 ndax Touba boo ko addatee baatu Touba mi ngi lay jox 28 Serigne Cheikh Fall Mbawar day def 28 boor bu ko defee nag luñ koy toftal ñu toftal ko ci waaye 28 bi moom day génn waaye jëmmi Cheikh Ibra dina ak ndox yi nga xam ne saytu gi mu ko daa saytu ak sell gi mu ko daa sell ak worma nag gi mu ko daa jox ndax boo déggee ñu naan civilisation ban koy wax Cheikh Ibra tax ndax moo njëkk civilisé moo tax tépp koo xamante nii ne daa civilisé wul ñu koy askanale Cheikh Ibra moo ko askanale boppam waaye Cheikh Ibra moom nekkul foofu te donc jullit bu nekk wala taalibe bu nekk war ngaa rus ngay dox si mbedd ñi am lenn lu ne xamante Cheikh Ibra di ko jaarale si yow ku si nekk war nga koo jomb waaye tamit war nga koo rus waaye nag ni Cheikh Ibra doon tawfeex di nga xamante ne moom la am ci weeru koor mooy ndigal lii ko Sëñ Tuubaa jox te mu di ko saytu mu rafet wu sell ba nga xamante ni fukki bool ak ñaar yi ma la waxoon léegi ak suppeeru ginaar bi bis bu ne ak waxtu bu ne danaa dem ba fi mu toll nii ba léegi ay sëtam di ko dundal ndax boo demee njaarim ajjuma ju ne Sëñ Amdi Xaadim maa ngi fay def moom itam liggéey bi mucc ayib di ko jébbale si kër Sëñ Tuubaa yi ki fi nekk Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye cosaan la rek la jëlaat muy cosaan ne nag mi ngi si ni ko Cheikh Ibra daa saytoo ndax ku ne wax Baye Cheikh Tall Gallo moo ko daa toggal mu ndaw wala mu mag Baye Cheikh Tall Gallo nag moom la Cheikh Ibra noonu sa néegum nday gàtt nanu fan loolu waaye doo ci bokk cey nit nag bu demee ba xam jëmm joo nga xamante ni ñi danoo gàtt fan mu fegul la ne doo ci bokk kon kooku du ko ndaw waaye dund na fi ba fekkewaat jamonoy sëñ Cheikh Fall Baye Góor dundaat na fi tamit ba fekkewaat jamonoy Sërif Assane Fall te Sërif Assane fi ñu lay wax ne bis bu ne nag Cheikh Ibra ku ko xamul rek yaay jël la ne dem sa tey ndax Sërif Assane bi nga xamante ni wax nañu Cheikh Fall ni ko gan feeñ ne dañu Sërifa ngoog tuddiwuma ko naar buy jaay xorom tuddiwuma ko naar buy jaay coggal ki mu ko tudde Badar laa xam kon Cheikh Ibra bis bu ne day ràññi ko si yoonu yàlla ndax da koy misaal dañuy lamb yàlla ajjuma la tëgg xumb gaaw tas di biir doom du ngeen ma laaj ko daal
ñu ne ko faal ko daal mu ne wax ko sax duy teggee waaye ba làmb ja jeexee yàlla nee na ma jërëjëf yonent bi ni ma jërëjëf sëñ Bamba ni ma jërëjëf kon moo daan làmb tey maanaam fekk ni kooku laa raw bët raw xel te sëy ba da nga koy yëg ba caxtal wala moom dama dégg ni ajama di koy jaawale woon te Cheikh Rafa waxoon na ko ni bu gàtt fan ajama di koy jaawale woon ba xawoon ko tàgg naa lu waral loolu jamono bi ñu koy jaawale ba xawoon koo tàggee boobu mbiree xew ñu dóor koy jaasi bañ wax ni faatu na bi ñu ko waxee Sëriñ Fasan dënn ba si yaaw mu ni faatuwul de faatuwul kon li ko Cheikh Ibra noonu sa néegum day gàtt na fan loolu waaye doo ci bokk te ku jëfal Cheikh Ibra yàlla fay ñemewul bor nag daa amuk fay ginnaaw bu mu amee fay nag ba pare ku ko jëfal ma fayal ndax li fi nekk nag mayiwul fii ku la fi raw rek xitma la rawe ndax moo waxat ni nam xaar ba fu yàlla di fayay wax bàyyi fa jëf waxi neen taxawul dara te yoon wi nag comme toppante la baaxoo ak jaar si ndigal mën na ni comme Serigne Cheikh Fall Thiock nga xam ne topp na ay magam topp na ay baayam toppi magam jiitali rakka ba tey jii muy Serigne Mbacke si kër Serigne Mbacke Fall te Serigne Mbacke Cheikh Ibra ko jur waaye day feeñaat saa su ne si ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Fall alxuraan nga xam ne daa topp Serigne Modou Aminta ba Serigne Modou Aminta jàpp si loxoom ba Serigne Saliou ni ko bu ma doon ab saxaara Bassirou alxuraan mooy bagu ne xanaa kon loolu moo taxoon Cheikh Rafa waxoon ni yoonu muy bascule da ngay ne bascule boo ko tiimoon wax ba déwén du génne poids te nee boo jëfee jëf lu tuuti mu génne poids léegi tama seetlu ni Baye Fall yi ndokk yi li muy bari duñ ci muus dara loolu fu mu ko jëlee loolu ñu ko waree ci maam Cheikh xam nga nit ki boo koy yóbbul dara boo sa mosee dara aw des nga koo yóbbu des woowu nag la ñu bañ ba saa su ne aw waxtu wu ne duñ ko jël di ko yóbbul ki nga xamante ni moo fi Sëriñ Tuubaa te bu dee si kër Serigne Mbacke Fall la ñoom ku fi toog ak Cheikh Ibra yaa leen yilif buñ defaree xéwale ba saytu ko ba pare dañuy ànd ak moom yóbbu ko si Serigne Amdi Modou Mbende mi nga xam ne fi mu ne moo fi Cheikh Ibra yàlla na fi yàgg bu ko defee moom nag mu jébbalewaat ko kilifaam muy Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye duñ si laal dara duñ si wàññi dara luñ si yokkut duñ ko si wàññi te yenn sax di nga dem si kër sax comme ku mel ni kër Serigne Cheikh Jëmb ñun la kër Serigne Mbacke Fall am nañ si ñaari mbal yoo xam ni ñoo koy saytu wala nga dem kër Serigne Assane Fall ñun la waa kër Serigne Mbacke Fall am nañ si mbana boo xam ne ñoo koy saytu loolu nag cosaan la loo xamante ni ñi nga xamante ni tamit ñoo fi nekk ku mel ni Serigne Cheikh nga xam ne moo fi tey Serigne Mbacke Fall loolee wàññiwu ca dara waaye dasaa yokk moo tax nag Cheikh Ibra si boppam dañ koy yëg te lu ñuy yëg nag bu la ko borom yëgul doo ko yëg ñu bare bari fi mu ne ñu ngi dem nii rek tëb wuti Cheikh Ibra ndaw yu bari ñu ngi tëb wuti Cheikh Ibra waaye xamagul niñ koy warmaale maanaam dëgg Baye Fall dëgg Baye Fall moo jafe nga xam ne da ngaa war a tënk si ndigal waaye da ngaa war a tënk si xitma ak warmaal sëf sëriñ ak fexe ba sëf sëriñ ràññee la. xam nga ci loolu nga wax damaa gis dëgg Cheikh Rafa bi nga wax ni yombul te ñun ñëpp moo leen bëgg a dund te ndaw yi jamono bi ñëpp dañoo dëkk ma Cheikh Ibra te nga waxoon ma am ci loo xamante ni suñu Seydou Ndiaye sama ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ak sëriñam mooy waayu fa sëriñ mooy suñu Cheikh Fall Thiock nga xam ni moom daal suñu Cheikh daal foog na axlan foofu boo xamante ni dafa mel ni bu dee seen Seydou nekk ci kii yi sax da koy delloo jikki ni loolu mu demee maanaam saa su ne rek day wane ni nit ñi liñ ñu fooge def ñu ay bokkaalekat nekkuñu foofu ndax alxuraan ci boppam Cheikh Ibra neen di su ko wax das koy jëf mu ne yéen bu ngeen di wax alxuraan ndax ki toog yoru téere di wax alxuraan lay wax waaye mbind la waaye Cheikh Ibra nag day jëf-jëfin woo xamante ne alxuraan la waxal na ni lu ma waaye waxal nga ubbi alxuraan fekkoo ko sax dañ ma koy soso waaye alxuraan ci boppam ak njabootu Cheikh Ibra gi kay lañ war a wax àddina ba àddina daj nga ni diw alxuraan ñu dem si moom fekk fa muy dëgg ku du Cheikh Ibra amoo ko mën nañ see jël ku mel ni Sëñ Bassirou Fall alxuraan nga xam ne bisum ngërëm lii nga xam ne moom lay taxawul feefa Umu Kora Baye Fall
danoo jël juróomi kaamil am boo xam ne dañ caa bindu turam mu génn ko ni leen lii bu ko sama kilifa gis yaakaar ni damay bàpp muy booba sëñ Mourou Aminta moo fi nekk di kilifaam biñ jëlee kaamil yi yóbbuwaat ko si sëñ Mourou Aminta mu rëcc ci kaamil bi nga xam ne fi lu turu sëñ Bass nekk ni nan dem jox ko borom alxuraan ñu jël kaamil ba yóbbu ko si sëñ Bassirou alxuraan ñu ubbi ko fekk Bassirou Fall alxuraan mu ne mbaa sama kilifa gisu muy sëñ Mourou Aminta ndax ñoom bu ñu am kilifa du nangoo doon dara fi na ndaw loo fi peese si waa kër Cheikh Ibra muy moom ak sëkk Cheikh Ibra waaye du nangoo doon dara lu dul kilifaam dafay nekk di dara ndax ku fi nekkal Cheikh Ibra rek sa boobu jamono yaay Cheikh Ibra ndax bi fi sëñ Cheikh Jëmb di nekk sëñ Amdi Moudou Moustapha yëngalul dara lu dul di diglu ndigalul sëriñ Cheikh Jëmb di ko jëfe waaye bi dogalu yàlla ñëwee nag tey jii muy Cheikh Ibra ci la ñëpp tourné woon def na mu defal ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñoom ñëpp ñu jël sëñ Amdi Moustapha Modou Mbenda def ko muy seenum Cheikh Ibra tey nag xilaafa Cheikh Ibra gi Cheikh Ibra danoon ku fi toog su diglee def leen bu teree bàyyi leen bu mënul ma mënal ko bu mënul ma mënal ko nag saa su ne day feeñ ci liggéeyu Cheikh Ibra bi nga xam ni daaw wala daaw jéeg ndogo yi daa tombé ak crise bu métti muy coronavirus ba mu fi ñëwee teewul Baye Fall doon jéggale ndogu lu yées at ma ko jiitu maanaam muy ndogo yi at mu ne day gàccaar atum daaw fi mu doon nii buntu kër Cheikh Ibra yi ku fi defan 4 millions bu déwénee yaa ngay ñag-ñage bokk yóbbu 6 millions wala 5 millions ndax da ngay bañ ma tombé ak at may jàll. waaw loolu mooy seen addee ji. ndax Cheikh Ibra dañ yoonam wi doxinu course la yor waaw course boo ko téye nii di wér per boo jàll na waaw yoon wi nag doxinu course dañuy jëf bañ a gerte ndax Cheikh Ibra nee na ku fi tardé lii la tardé soo ko gënu la bu ko jox dalee ndax bu la tooñee fayu te toppi mënut a ñàkk moo topp yàlla moo topp yàlla léegi nag si kaw toppe googu nga xamante ne Cheikh Ibra topp na ko si tubaab tey moo waral tey ñu fi ni teeme ñu di ko topp te tépp kon fiy tudd di la tudd suñ tubaab bu suñ tubaab génnee si yow dootul doon nit kiris nit simple ngay doon ci kon jëmmi suñ tubaab ji la taxawee ak di xaar ndigal waaye jamono daa toll foo xamante ne sëñ bi daa bëgg lu yomb waaw dañ koy wax sëñ bi daa bëgg lu yomb waaye nit bu jokkoo ni sëñ Tuubaa moo def Cheikh Ibra mii moo def sëriñam wala si njabootu Cheikh Ibra gi amatul dara moo ko yilif ndax kër sëñ Bassirou Fall alxuraan bu mosaa di joxe addi day boobu dara du fi des nga xam ne bu mosaa du ñëw sax fekkaat dara ci kër gi dañ ko dajale waat yóbbuwaat ba suñu Cheikh Jëmb naa ñëw leen wàññaat Bassirou alxuraan yegg ci ñoo leen wàññaat googu nag dari sa nit ki mën ngaa dem ba pare waaye dina am lu ñëw si ginnaaw xam nga dañ naan Samba mënut a man kanamam man ginnaaw waaye Cheikh Ibra daa man kanamam man ginnaaw ndax sosu fi woon loo xamante ni ba mu sa jógee ba léegi kenn defatu moo tax ma wax ne léegi ni la ndogo yi bu fekkante ni Cheikh Ibra doo ko defaloon Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa jóge fi si saa yi te defalu ko Sëñ Mourou Moustapha kon day mel ni lu xewal la ba xew waaye tey la ndogo yi gën a xew xam nga dafa wax ni fii ba àdduna tukki mag suñu Bamba képp lañ fi tudd ci loo xamante ne lu wér la ñu. kon yàgg mu ne ado bu duma ba fi de waaye dina fa bàyyi mag ñoo xamante ni lu ñu wax dëgg te mag ñooñu suñu Bassirou Fall mi suñu wax suñu Bassirou Fall mi suñu Mbacke Fall la suñu Mbacke Fall leeru Cheikh Ibrahima Fall. waaw suñ Mbacke Fall bi mu gën a see jamono sëriñ bi Cheikh Ibra daa yónni si tubaab di laaj tur ñu tudde ko sëñ Mor Diarra waaw mujj na koneen ku fa xamante ni da nga fay amul tur sëriñ bi da lay wax ndigal lu fi mujj a wàcc mooy sëñ Mor Diarra suñu tur waaye li ñu wax ni biteel moom lam def rek la sànbee xel moom wagaraat na ba si njabootu Cheikh Ibra gi nga xamante ni ñoo fi nekk di sët ndax ñun ñi ñëpp ku ci fekk Cheikh Ibra amul. ndax yaa ngi ko leeral ceeb la woon ak ay cere dem ba ci ndawal kon loolu mat naa leeral ak tamit li Cheikh Ibra Fall waxoon ni donc ku bëgg a def góor yi nga jox nit ñi lekk ba suur te réglé benn bi moo gën a wax junni jumaa la ñu wax xaalis bi lan la wax kon loolu it
ci waxtaan bi la war a bokk ci ba tey maa ngi ci ndog yi dama bëgg mu cosaane loolu ba ñëpp xam ne ci ndog lañuy waxtaan nga xam ne Baye Fall xam Cheikh Fall dañu ko laaj ni ko lu tax Fall yow ngay jox ndog ba noppi te doo woor te am ñu jox ndog di war mu ne doom sa ndogee sama ndog yi bokkul de daan bindal ndog bi di deel ak keef ak sa xeex mun ko arat ko muy deel gi ñeent la keef gi ñaar fukk la asxeer gi juróom la boo ko boolee muy ñaar fukk ak juróom-ñeent mu ne mu ngoog man sama benn ndogu bu ma joxe dinaa ci am ñaar fukki fani koor ak juróom-ñeent yéen ngeen woor fanweeri fan du xool ba mu yàlla nangu na ko mbir kon ndog yi lu nangu bu noppal loolu tamponné loolu dama bëgg a dikk ci bu ko waxee léegi na neex léegi na am sens moom lañ évité ñun suñu toogaay bi mat na war na jekkal ndax man fi ne damay yëngaloo sonn laa war a jàkkaarloo ñu waan ñu def waaw comme li sëñ Cheikh naa di wax ni comme sëñ Cheikh ak alxuraan bi nga xamante ni day sàkk ko nga xamante ni mën nga ko mu di ko def waaye dafa am loo xamante ni moo si gën a dolli bi muy loo nga xamante ni lu ñëpp gis na ndax day def bu yóbbee addiya si ki nga xam ne moo fi nekk Cheikh Ibra boole sa 28 kaamil ba tey muy dëppoo ak arafi Touba waaye ndog yi tamit ndax Cheikh Ibra dafa wax ni bi nga xamante ni dafa laaj yàlla ne ko lan moo gën a gaaw yóbbu nit sa borom mun ko nungu tuuma ak joxew ñam mooy li nga wax léegi xam nga koor bañ ko dalee woor si ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bari na waaye comme boo adatee baatum ndogu mooy arafi dalay def 29 kon Baye Fall bi nga xamante ni daa joxe addiyam si ndogu yi day mel ni kon am na yoolu li nga xamante ni moom la ñu doon woor am ndax boo gisee Cheikh Ibra ne maandoo gën koor ci boppam dafa ànd ak maandu maanaam da ngay maandu si sa bët yi wurtu xool dara loo nga xamante ni daa génn yàlla bu tegoo si loo xamante ni lu nekkut la bu sa nee tegg na nga gaaw teggiwaat te bu sa tegaat nga woor si say tànk woor si say loxo woor si sa bakkan woor say bët woor say nopp woor tamit si say jëf ndax koor boo xasee def lu dul xasida ak alxuraan ak turu yàlla salaatu ala nabi waroo ko diglu ndax loolu lépp si sunnay koor la boobu mu ne maandu nag moo gën koor fi mu ne bari na ñoo xamante ni ñi ngi woor waaye maandu gi tamit des na ndax da ngay gis ku la romb rek nga daal di wax ci moom ay baat bu boobaa joxe ndogu day gën tax yow sa koor googee moo tax nag ndogu yi nekk cosaan loo xamante ni lu am solo la danga wax léegi ne ndogu yi doo xëy doon ndawal wax daana am ndawal nag muy cere joo xamante ni daana ànd ak ndawal ñu di ko defar di ko yët Sëriñ Tuubaa Njaaréem waaye jamono yi sëñ Abdou Sakor Fall am na si at moo xam ne dugub amul bi dugub amul danoo jël ñebbe ñu wol ko tay ko ne tayee cere boole ko ndawal gi yóbbul ko ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñoom daal lu mënti xew faaw ñu yóbbu daal dañu yóbbu dara moom fukki boole ak ñaar ak suppeeru ginaar loolu moom yoon wi miin nan ko si ndog yi waaye ndog yi tamit daal di amaat beneen rôle boo xam ne moom lay joué muy ki nga xamante ni yaakaaru fu mu xoo xamante ni bu wooree ba bis bi jeex ban ni dog jot na yaakaaru fenn foo xamante ni fa lay xewloo bu demee jumaa ji li nga xamante ni moom la Baye Fall yi jëlee si seen i kër ànd ko ak seen i taalibe seen i mag ak seen i rakk moom la ñuy indiwaat si jumaa ji ñu séddale ko ñi nga xamante ni yaakaaruñ ko fenn te wax nga léegi ni jox ak mbindeef mu julli mu lekk moo gën tabax junni jumaa waaw loolu xam nga li fi mu ne li sëñ Mor Dieng Mbaye mi di xalifa Cheikh Moussa Mbaye dafa ma wax ni ma dafa jóge jàkk yi ni ma sëñ Moussa du noonu nam bu jumaa ji woote soxla ab jullit soxla ne nga faj aaju jullit bi moo gën nga def sa alal jooju ci jumaa ja ba mu yàgg mënu ma ndax sëñ Moussa noonu na ko jumaa lu ma rafet ko tabax nit nit a ko tabax te nit suñu borom a ko tabax daañu tabaxub yàlla nag mënta yem ak tabaxub doomu aadama kon li nga wax mooy firnde ji la xam nga suñu borom sax daa bëgg da yonent bi dani al madrasati xablal masajid école mooy jiitee mooy jiitu jumaa wala jàkka
ndax suñ jàngul duñu am imam dëgg la suñ jàngul it mënunoo xam fu suñu julli yàqoo mënunoo xam fu mu defaroo mënunoo xam bu suñu julli yàqoo fan lañ koy defare kon dañuy jàng ba pare doo ko defar jàkka ji wala doo ko defar jumaa ji boo defee képp koo nga xamante ne xam nga liy faratay julli xam suñuy julli xam faratay njàpp xam suñuy njàpp heure bu sa julli yàqoo nga mën a dem defari loola defari ko sa xam-xam ba nga am waaye wax nañ ni sax ni defar nit moo gën defaru julli tey ji nit koo nga xamante ni xamut yàlla wala xamut yoonu yàlla nga xamal ko ba mu ñëw di bokk si ñi ay jullit yëpp di def loolee mooy li nga xamante ni moom la fi Cheikh Ibra nekk woon ndax du xas kenn waaye du boddi kenn lii am léegi ñuy wax ay waxe waaso diw soose la diw olof la diw Cheikh Ibra xamut woon loolu ndax kër Cheikh Ibra buur dafaa nekkal doomi soxna nekk fa ceddo nekk fa akub jàmm ci yàlla te Cheikh Ibra kenn mësu koo yilif ku du Sëriñ Tuubaa te war naa toog si toog gi di yilife mu baloo la soobu yoonu yàlla ba ñëw ba jàkkaarlu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ñu xaatibante lan xaatibante ñoom ñaar waaye du ca yem bu fekkante ne da ko wax rek te jëfewuñ ko waaye saa su ne ak waxtu ne mi ngi si ndigal nga xam ne bari waa na ñoo xamante ni jëmmi Cheikh Ibra ji sax dañ ko daan namm ndax daawuñu ko gis ndax waxtu wi muy ñëw si kër gi daana fekk ñu bari fatu waaye waxtu wi muy génne daana fekk ñu bari ubbeeku ndax daana ñëw ci kër gi ba duy ndaa yi yeesalaat barab yi war a yees mu yeesal ko duyaat ndaa yi root ndaa yëpp teg ba pare doo ko dellu waaye bala mu ñëwaati ñu baree bari dee fatu moo tax moom ñu wolof bi naan bi ñëwee Mbàkke Baawol daf ni naan bàyyi soq bàyyi wol waaye maay soq ak a wol tey kon xamal ni kon Cheikh Ibra daal dafa boole lépp rek waaw lépp la boole li Sëriñ Tuubaa wax rek si xasida yi Tuubaa li abdil muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati moom daa boole bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati yëpp nag di ko jëfe pare nag teg ñu si yoon ndax Cheikh Ibra nag si wanaw yoon lañ ko xamee Cheikh Ibra si wanaw yoon lañ ko xamee ndax ni mu doon def Sëriñ Bamba it kenn defu ko ndax Sëriñ Bamba wax na ni Ibra Fall da koo rëcc da ko teg si mbaq sànni ko fa mu nekk jëfal yàlla yóbbootu fa góor ba fa doon xabar ñu ko ba àdduna tukki du yegg si lu waral loolu te sëñ Abdou Karim Touré nee na mos na maa tëjoog Sëriñ Tuubaa gitaay bi yàgg ñuy waxtaani mbirum Cheikh Ibra waaye nee la jeexal gitaay bi daal mooy dañ ko Abdou Karim mun ko Mbàkke mu jël loxo ba teg ko sa nopp ba ni ko loo déggati Ibra Fall raw na te kenn dootu ko dab Abdou Karim mun ko Mbàkke mu jël loxo ba teg ko sa bëtee ni ko loo gisati Ibra Fall raw na te kenn dootu ko jot ci kon bu fekkee ne yow da nga am dara si yàlla da ngay xam wàccuwaay bis bi nga xamante ni moom la Cheikh Ibra am kuy wëli rek xam nga Cheikh Ibra yaakaar naa ba askamara da moom du ko sikki sàkk déedéet ba askamara mi nekkoon daal dina bari ñoo xamante ni duñ ko sikki sàkk ndax Cheikh Ibra daa am yàlla te fi ne ngërëmal yàlla daa bokkul ak yërmande yàlla ndax man bu ma amee yërmande yàlla si man la yem man la yàlla yërëm waaye nag bu ma amee tawfiix yàlla nag ñëpp xaj nañ ci ba tawfiix jooju nga am si la yàlla di sukkandiku ba mbooloo mi la dénk nga man koo nga mën leen a boole sa seen yërmande sa ngërëm loolee nga yóbbu leen aljana ndax daa am ko masal laaj sëñ Masamba Njaay wax ni ko sama sëriñ de dama koo xool ci aljana yëpp gisuma ko sëñ Masamba Njaay wax tontu ko sa saasa ni ko kaay ma wax la fa lu tax sa sëriñ ba nga xool ko ci aljana yëpp gisoo ko sa sëriñ ba day daa mel ni nagu umre nagu umre nag bu gétt gi génn di dem si saawa gi mooy mujjee génn waaye bu ni ñibbisi mooy mujjee ñibbisi li ko waral mooy mbooloo mi nga xamante ni dénk koo dénkan ñoo dajoogut moo tax nga xool ko àjjana ba yépp gisoo ko waaye boo nekkee nag sëriñ bu matub sëriñ loolooy mën na laa bañ a dal moo tax Cheikh Ibra nag lii nga xamante ni ñun ñi ñoo ko topp àjjana ju leer lañu woon ñu topp ko ndax yoonu yàlla la sóobu xam nga am nga ngërëm ami dërëm boolee dërëm jëndee ngërëm loolu boo amee ay dërëm ba pare dootoo lijjanti sax ku lay gërëm ndax dootoo liggéeyal kenn ba kenn di la gërëm waaye Cheikh Ibra nag daa ami ngërëm ami dërëm boolee dërëm jëndee ngërëm lu mos a am tàbbal këram ay junne daa nga raa joxe ay junne daa nga moom daal li gën a yéeme mooy lu tax moom soxlawul dara waaw xam nga Cheikh Ibra soxlawul dara suñu Bamba rek la soxla te loolu am jox na ko suñu Bamba ba mu jeex suñu Bamba daan ko sa borom nee na loo gisate yaa ko moom ay jamono bu fekkante ne addina moo tax a jóg Cheikh Ibra
kon day xool fi nga xamante ni moo gën a ëpp ay ressources mu xool ko te ala kulli haal moo ko yilif mu ne ko tourneel ma samay mbari bët ba bu ma gis lu dut yow. waaw moo gore. moom lu mu am jox na ko Sëñ Tuubaa. daa gore de. xam nga sëñ Ba Mbacke daal bu doon wutub dëkk. jàmm gën la koy wut. mbaa ngor mbaa gore. ngor nag bu xasee jóge si doomu aadama moom dara desitu fa. mooy li nga wax léegi ni Cheikh Ibra moo gore. lépp loo nga xamante ni dañ ko doon liggéey te Sëñ Tuubaa. jërëjëfati sëñ Ismaïla Ndiaye wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax. xoli taalibe yëpp tooy na ñëpp sant nañ ndax li nga wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall moom leer na nañ mu mel ni waxtu bi ñoo ñu koy signalé waa Risi ndax li duuf ci nag bi moom dafa xajul ci cin wala boog xajandowul ci cin bi tey profité waaye di santaale bu baax a baax suñu Xaadim Mbaay Zikrullah ci xéewali tawfeex yi nga xamante ni moo ko préparé mu mel ni talaata bii di ñëw war nañ koy dellu si waxtaanee waat maam Cheikh Ibrahima Fall ak xidma te ku ne xam ne xidma moom lépp da ciy tàbbi ndox bi da ciy daal di bëgg a tàbbi te lépp rek xidma la kon dañuy sant bu baax a baax tey wàcce foofu kàddu yi tey jox suñu isma mu jotal ay kàddu canta bu ko defee tey ni moo nekk ci technicien bi ak suñu xalil nekk ci suñu xalil alxuraan nekk ci technicien bi te ànd ko kooku site bii ñuy wax Taif TV ak Sirul Mason TV di naan rek mbokki taalibe na ñëpp abonné ñu ànd ko yéen fii ci kër Cheikh Moussa Mbaye lañ koy waxtaanee moom Serigne Touba kon jë. ginnaaw bu ziaree mbokki taalibe yëpp te leen di jéglu di ñaan suñu borom suñu kàddu gi fekk leen ci ay xewal waaye bàyyi ko fa it nag di ziare bu baax suñu Xaadim Mbaay Zikrullah Baye Mbacke sëñ Mbaye Tall sëñ Xaalil ak mbokki taalibe yëpp ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax di leen wax ni mboolem loo xamante ni lu si jubla rek ñu sant ko suñu borom waaye lépp loo xamante ni njuumte la ci ñu xam ne matadik doomu aadama la ndax ay ndaw lañu xam ne dañoo jël suñu di nga xam ne suñu dund la lépp ñu bëgg koo jëmale si gëstu Cheikh Ibra ndax nit ki loo nekkul ne da nga ko war a gëstu ba xam ko wala boo xamul lépp it waaye nga am si loo xamante ni di nga ko takk ndax danoo nekk jamono boo nga xamante ni doomu aadama lu mu nekk te mu gëm ko ñaan sa yàlla muy njariñi àddina àllaxiraam na ko gëstu ba xam ko ndax yàqkat yi danoo bari te toogun ñu ngi jaar fu ne di yàq li nga xamante ni mooy wàllum ni tarixa nangam te nag munta ñàkk te comme ñu ngi sant tamit ñi nga xamante ni suñ mbokk yi tijaan yi daan suñ mbokki xaadar yi mbokki layen yi wala mbokki ñeseen yi ndax Sénégal loolu moo fi nekk da ngay doon murit wala nga doon xaadar mbaa nga doon tijaan wala nga doon layen kon ñun ñëpp nag suñuy mbokk la ñoo nga xamante ni bañantewul dañuy wax ni tarixa yi université la waaye élèves yi nekk nag si école élémentaire yi ñoo yàq tépp koy xasub murit doo tijaan doo xaadar doo layen waaye tépp koo xam murit boo nga xamante ni da nga ne murit laa di xasub tijaan wala xaadar wala layen yaa ne Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa nekkul ci yow kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan nag site bi Sirul Mason TV ak Taif TV yàlla na ko mbootum Sirul Mason yëkkati ba ñëpp di ko dégg yàlla na doonu télévision bu defee suñu mbay mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi ñoo dem yàlla suuxat jëmmam ba fu mu bëgg a yegg suñu borom yegg la fa ak suñ Xalil alxuraan mi nga xam ne moom itam mi ngi woon ci technique bi yàlla na suñu borom yëkkati ñëpp di jégalu ñëpp di baal ñëpp àq di balu ñëpp àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله مام سيرف لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Modou Fallou Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nu ngi jéglu bu baax di ñaan jotaay bi yàlla na nekk jotaay yi suñu borom gën a gërëm barke borom Tuuba di leen jox di daje ba mardi insha allahu taala ngi jéglu waat bu baax a baax barke borom Tuuba bismillah dañ ko doon